di leen wax ni dañu ñàkk sunu rek yàlla na ko yàlla yërëm te yéexe ñu suuf oyof ci kawam ah ngeen jégal ñu rek nag tey moom loolu rek lañ mën a wax ah waaw ngeen baal ñu rek ba beneen ñi dégg ñuy wax rek wax ji bari lool ku ci nekk di revendiquer man Aziz lii ak lii lan moo waral coow lu bari lool ba nit ñi di wax wax ji. waaw ki faatu moo toll noonu yàlla moo def Aziz dafa bëri woon jàmm am koog ñëpp dafa bëri kaf yàlla na ko yàlla yëre te xaare ko àjjana rek suñu rakk jooju jàmbaar la woon de la waxoon nag mu ne sama yaay jégal leen ñu rek ah ñu ngi tuub nag ngeen jégal ñu rek ba beneen yoon ah jërë ngeen jëf caay. waaw loolu laa la bëgg a expliquer gis nga fii nii tribunal bi feese yëpp dañ kumpa indiwu leen de xol bu jeex moo fi indi ñi ngi gis ñëpp mbokk ñi dee naqar gi ñu am moom la Sénégal gi faal ñu bari ñi màggal xamuñu ci lu ñu màggal parce que ak action bi te ñaaw boo xam ne lii bu doon dañ ne ay wëyu ñoo ko rey nga ne waa mais léegi wëyu reyetuñu ñi ngay wóolu am ci ñoom confiance ak ñooy reyee est-ce que kon du risque kon tey police génne fii ñi nga xam ñoom la nit yi jaarale leen fii ci kanam askan du risque loolu kay buñ ko defoon ñu rey leen ku Cees ki lu tax ñu taal ko police dafay ñëw xaw a néew nit ñi mobilisé dugg ci biir jël ko taal ko moo waral ñu taal ko Cees kii tey bu leen leeroon ñu tey génn na waxuma la mbokki Aziz taxaw fi waaye ñi taxaw fi tey duñu seetaan ñi def jëf ji ñaaw ji di dem di ñibbi wala ñu dem di leen di tëju duñ ko seetaan looloo tax mesure de sécurité bi police jël bi muy ñëw ñu dugal leen ci oto boobu looloo tax ñu jël mesure de sécurité. alors père Sénégal yi waxtaan ak jamono yi ñu peine de mort maanaam pour dañ la war a faat. loolu jàpp nga nañ ko war a appliquer ci dëkk jot na parce que mooy li ma la wax rek wéy reyewuñu bandi yi reyewuñu ñi nga am confiance ki ngay am confiance kuñ na xartu benn bakkan la xoolal ñeenti rey yi may limal biir Pikine la te yëpp benn soreewul Fatoumata Matane Ndiaye chauffeur ama ko rey soreewul ak technopole fii waa ji dëkk nii la tombateel comme màggal nit ñi màggal li chauffeur am rey ko à cause de 700 000 francs ki rayoon tëgg bi fii Pikine yóbbu ko Mali bu dugal ko ci otoom xaaritam la yoreel ko xaalis rey ko muy ñaar tëgg bi waa ji doon ngénte femme bi wóolu la na ko ba ubbi ko dugal ko ci biir Xaasim Ba loolu confiance la ko rey mais kon bandi reyetuñu ñi ngay am ci ñoom confiance ñeent yëpp boo boole bi ak muy ñeent te yëpp sorewuñ fi ñu am kon xam nga ni nit ñi ñoo yor seen yor bopp waaw ñu delloo siyaar ku baax ñu sant bu baax alhamdulilah waaw xanaa def lu dul di ko métitlu ndax defe naa ne ñun ñëpp ay jullit lañ te aussi ay sénégalais lañ kon bu ñu gisee lu mel nii xew ci suñu réew te ñuy doomu Sénégal du ñu def lu dul métitlu ko di wax ne ñun xaaruñu ci justice Sénégal lenn lu dul mu def liggéeyam ndax lii dafa war a jeex Sénégal ndax ñun ñëpp ay ndaw lañ te mën naa ne maanaam kenn xelam dalatut maanaam kenn xel dalatut waajur yi seen i xel dalatut ci seen i njaboot kon dañuy ñaan justice Sénégal rek mu def liggéeyam ba mbir mi leer naññi ba képp ku ñuy wax koo xam ne xel ma ci nañu dàq nga ci maanaam li warloog yow ñu def ko lii nag maanaam li ko waral lépp ngir amaana maanaam bu ñu doxee woon li nga xam te moom lañ suñu borom digal kon mën naa ni yu bari fee yu bari dina wàññeeku. dañ ko war a appliquer ndax maa ngi koy seetaan ci benn interview lës ci boppam mu koy wax maa ngi seetaan ci benn interview mu naan Sénégalais yëpp ay tàppat lan bu ñu appliqué woon loolu dina bari ñoo xam yenn fee ba lu ñu ciy dugg dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax mais léegi maanaam rey nit ki mu nii dafa yomb trop mu rox ku jug léegi da ngay def lu neex te loolu dafa war a jeex Sénégal ñun ñëpp ay ndaw lan lës mi ñu jàpp ni tey def ko lii ñu gën koo xam ci Aziz Dabala maanaam ay waajuram maanaam boo gisee maanaam témoignage yu maanaam bi ñuy def ci moom da nga xam ne kon kii maanaam jëriñoon na société bi jëriñoon na famille am ngir yóbbuñu Abdou Aziz Dabala ngir famille lañu yóbbu
koo xam ne danaan apporter lu bari man maa ngi déglu benn interview benn sëram muy jàllale message yi mujjee lancé ak moom mu leer na ne kon kooku soutien de famille la woon koo xam ne yaakaar la woon jeunesse bi yaakaar ko ci lim doon yëngu ñu jël ko faagaagal ko nii maanaam wartu yombe noonu dafa war a leer. mais nguur gu bees gi yow lan mooy lan message nga leen di waaw message bi ñu leen di lancé mooy ñoom waaw ku xool tey sax maanaam mbir mi ni mu demee di nga xam ne maanaam Sénégal léegi juste bi mi ngi fi am doole par rapport ak ay année ci ginnaaw li leen di xaar mooy fee bii nii ci lañ mën a lancer défi maanaam mu yem fi bañ a amaat ñu nañ ci bay seen waar bu baax a baax a baax a baax a baax waajuru Aziz Dabala it ak Boy Wali maanaam ñu jàppale leen soutenir leen ndax lii dafa metti maanaam am njaboot bu yaakaaroon ko maanaam ñu rayaloo ko ci anam bu ñaaw dafa metti ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi wax ji sax mënuñ ko waaye maanaam lu mënta ñàkk la ñu ngi jégalu bu baax a baax. ñoo fa newoon Aziz nit ku sori la ci man parce que koo tuddee sa taaw yàgg ngeen n'est-ce pas Aziz ba ñuy ànd boobu balag la doon watu man moom sama ngeer Buna Ndey Xadi Nabu Lay Sukay ñun ñoo doon ànd ku ñu xamoon ñu quoi ci danse bi man démb ñoo ngi ma woo 2 heures du matin sama benn gars moom ma woo Aziz Jinne borom 2S moom ma woo ne ma di ma coytu parce que ni ma woowee ma dama tàmm bu may tëdd damay silence sama téléphone mais démb silence su ma ko mu woo ma di ma coytu naan ma Balla gëj nga dégg laay ma ne ko ah gëj naa ko dégg de waaw temps yi moom dégg naa nee na téléphone am daa wadd mu ne ma dégg jabar ji naan wax ko ma ne kon kii loolu tax ko jóg ko am na lu xew léegi mu ne Aziz laa dégg ñu ne dañ ko agressé ma ne ko agressé mu ne ma waaw jabar ji ne ko bul ko wax dafañ ko agressé nee ko daa dee léegi ma tëb tubay bi moo ngi sama kalam mais gisuma tubay bi may wër tubay bi si néeg bi sama jabar tëb ne ma nga lan lañ wax ma ne ko Aziz lañ wax ne dañ ko rey ci appartement am mais wóorugul xaaral ma génn rek Ndey Xadi woo ma ne ma Balla Aziz dama ko envoyé Ria mais xool naa 2 jours a ngi nii jëlul xaalis bi te Aziz ni mu mel ak xaalis maanaam nee naa Nabou Leye na dem mu xooli ko ma ne ko ah affaire yaa ngi bëgg a metti après yàggul dara ma gis The Best dugal ko bind ay rangooñ mais daal lu ma mën a wax daal mooy ku sori woon la ci man ba pare am vision bi mu amoon mooy benn jour maa ngi seetaan benn interview mu wax lu am solo mu ne danse da ciy bëgg a def lu nit deful loolu nit ko amul vision du ko wax ku amul bëgg-bëgg du ko wax am déet ba pare marqué na empreinte am kooku kenn dootu ko fàtte Aziz kenn dootu ko fàtte Sénégal nag dañoo tàmm soo nekkee sa yoon di dem ñu lay galgal xale bii nii day nekk jour nekk ci talentam ñu war ko jàppale cotiser ñu yóbbu ko France duñ ko def dañ koy seetaan ba mu am gàllankoor oto ne ko tël ñu ne non pourtant booy bu amoon talent la nga gis jour ku am solo nekk newetaan koo xamante ni buñ ko jàppalee mu dem ñu koy seetaan au lieu ñu koy jàppale dañ koy xonjam di ko xonjam talentam di wàññeeku ba seey parce que nit ci kattanam la talent ba ne bu kattan ba demee mooy talent ba jeex na am déet man li may wax Sénégal xëy na takk der yi bëri wuñ noonu yenn bëri yi mais nguur gi fi ne ñoo ngi koy ñaan war na mën a dëkk bi dafa war a am tout dañoo war a am caméra surveillance fépp même bu ñu mënul am fépp maanaam ñu góorgóorlu ci caméra surveillance yi xaw a bëri parce que tamit réewu tubaab bi lu ci bëri caméra surveillance yi moo leen di dimbali parce que ben am na cas boo xamante ni boo ko toppee mu dëgër caméra surveillance yi moo lay dimbali kon war nañu jéem a maa ngi koy lancé suñu président Diomaye di ko lancé premier ministre Ousmane Sonko di leen wax ne ñoom ñu am fulla lañ ñu am fayda lañ bëgg nañ doxal dëkk bi waa dëkk bi nag ku ko bëgg a doxal maanaam li ñu wax nii parce que fii ay xar dëkkuñu fi ay xar dëkkuñu Sénégal ay bëy dëkkuñu fi ay nit njaay ñoo fi dëkk nañu yéenante jàmm bi mooy du yam maanaam ci làmmiñ bi ci xol parce que lépp xol la parce que dégg naa suñu sang bu baax ba daani
reyal leen ma xar bi ngeen indi la ca gën a bon ñu rey ko indi xol bi mu ne reyaat leen ngeen indi la ca gën a baax ñu reyaat ko indi xol bi kon maanaam rëy bu rëy ak ay pasteloog sañse seede yàlla yooyu doxul xol la lépp ne nañuy mayante jàmm te bàyyi liggéey bi sëriñ ñi ñuy dem di liggéey nit ñi ak yéeneen di xool nit ne doo fi demee mais yow nit bu duggul oto kan mooy dugg oto xar mooy dugg oto mais nit bu duggul avion kan mooy dugg avion xar mooy dugg avion nit bu amul kër kan mooy am oto kan mooy am kër ah mais yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel maanaam ñu yéenante jàmm kii nag fa mu tëdd yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla yërëm ginnaaw raay ay nit ñu baax ñoo fi dëkk Pikine gëm a dëkk man parce que moom man maa ngi dëkk noonu ci wet bi booru arène bi noonu moom moo ngi ma défoncé tuuti mais foofu tamit maa ngi lancé foofu Amadou Diarra suñu maire bi mu jël fa ay matuwaay def ay kii caméra surveillance waaw yokku lamp yi gis nga ndox baa ngi noonu taa foofu ah waaw sécurité bi parce que bu lamb amee man sama biir néeg man du ma seetaan lamb du ma dem lamb mais sama biir néeg laay toog racromosel bi di ma dal loolu àq la maa ngi yal na yàlla def daal jàmm def ko ci dëkk bi tabbal xol yi jàmm waaw yàlla xare ko àjjana sama waa ji waaw parce que jóge nañ léegi dalal jàmm ñoo ngi koy yóbbu CTO waaw parce que corps bi dafa commencé waaw xam nga àdduna moom bul jàppee sa bopp ne ñëpp sama papa moom ma ko wax parce que xol bi nga yor boo ci bëggee wax ñëpp noonu lañ mel parce que dafa am ñu yor jëmmi nit te duñu ay nit dafa am ñu yor jëmmi nit yor ay loxo ñu branché leen affaire mala dama seetaan Abdou Mignon seen plateau moo ngi wax lu am solo mais gars yi bàyyi wuñ ko xel 2S mu ne almadi dafa taxaw ni xarit yi jéggi xool ni jéggi nee na 2 minutes nit ñi ñëw rek jéggi noonu kon nit ñi léegi ñooy mala yi boo xoolee xar yi ñooy nit ñi yal nañ yàlla musal ci nit ku yàlla bëgg muy doon mala yal nañ yàlla musal nit yàlla da ko riisal nit yàlla da ko jox ay valeur nit koo gis am na valeur yal nañ yàlla dolli jàmm waa ji fa mu tëdd yal na ko gënal fii mu jóge parce que nag période am la gaañu parce que ku bëgg màggal la bëgg sëñ Saliou Aziz ku ko xam ko ci sëñ Saliou Aziz musuma dégg Aziz Star dem màggal ne tey du ma dem waaw yal na ko yàlla defal jàmm defal ñëpp jàmm waaw jërëjëf Mame Bassine mbokk yi mu ngi noonu ñu ngi fii ba tey kër Aziz Dabala 8e jour bi ñoom Ndeye Gueye Oumou Sow ay dada Mame Bassine Thiam ñëw na léegi
yàgg macha allah àddina yëpp sargal banlieue ku dem ba sargal sa banlieue kon Aziz def na li ko war macha allah kon moom la ñu waroon xëy na delloo njukkal sargal ko waaye xëy na lii la yàlla namm ci moom muy destin ndax àdduna moom kenn du romb sa destin yàlla ku dem rek yàlla am na ci lum ko jaarale ñii ci feebar ñii ci loxo nit kon nag yàlla na ko yàlla xaree aljana di ñaan li yàlla na fi gëj te ànd yi di gën a dëggu di gën a sincère parce que nit ñi ñëpp ragal nañu léegi kenn xamatul où allons-nous parce que soo tëddee guddi sax yaa ngi xalaat say ñooñ ak say ànd donc ndax dëggu nañu wala li ci kon nag yal na yàlla may yaayam xolu muñ may ko association bi may ko képp rek koo xam ne yaa ngi national international. Aziz tout récemment barki Dembo Ndiaye maa ngi nekk Luxembourg mu message ma di ma xamal ne cofeelam ci man di ma baalu ak ci tabaski bi di ma xamal ne yow sama référence yi nga bokk sama idole nga dama la bëgg sama xol defe naa ne mi ngi ci internet bi nit ñi liir nañu li Aziz wax ci Oumou Sow ndax bés donc bu jotee xëy na dëj bu jotee ñëpp dinañ def démonstration mais man je suis une personne boo xam ne man ci sijaada laa koy defee bu ma toogee ñaanal ko yàlla moom ak waali mi dem defe naa ne loolu rek la soxla loolu mooy li nga xam ne moom la gën a soxla ca fa mu nekk Aziz jullit la woon daan na julli te man kuy julli rek ala kuli xaal man bëgg naa la ndax man du ma juger nit selon melokaan bi nga ma wan nañu gën a respecté artistes yi jox leen seen gëdd te xam ne ay doomu aadama lañ ndax yàlla mënoo juddu rek mu ne la tey lii ngay doon da ngay juddu yàlla ne la lii ngay doon kon tey jii koor bu waay nekk rek président danseur ak jaay sax gerte ci buntu kër gi yàlla moo ko namm ci yow kon nag ci mémoire am ñu ngi ñaan kulli artiste ak kulli jullit sax nañ ko bàyyi mu reposer en paix lépp lu waay di wax ci moom xamal ne incha allah di nga ko fekki doomu aadama la dafa metti yaayam di dégg ay wax yu metti yaayam li muy dund rek doy na donc suñ ko boolelee leneen ci doomam day gën a metti ala kulli aal ay non man du ma wax ci loolu parce que li ma tax a jóg tey mooy jébbal sama njaal Aziz ndax tey ji média bi gis na àddina gis na dafa mel ni tey élection lañ doon dem ñëpp taxaw di xam fan la réalité fan la justice di jëm justice nag fi mu jëm wóolu nañ ko suñu justice réew xarañ nañu am nañu macha allah Pastef ku leen déglu rek xam ne dëgg-dëgg li ñuy liggéey xam nañ ko justice rek moo mën a juger ñi nga xam ne tey ñi ngi teg nañ leen loxo mais man li may juger sama morom mu jullit ak ki nga xam ne amoon na cofeel ci man ma nekk secrétaire général am association moo ma tax a ñëw tey moo tax ñu jébbal li nga xam ne mooy njaal bi man Pa Moussa président ak ñoom Ndeye Guèye ak ñëpp ñi nga xam ne tam teewoon nañ fi parce que c'est normal ñoom ñu jiituñu fi ndax ñun Touba lañ nekkoon kon nag ñi ngi koy ñaanal yàlla na xippee aljana di wax nañu gën a respecté waat artistes yi te xam ne ñoom ñoo leen di bégal dëgg la ku ci nekk yàlla mi ngi lay jox ci li ngay yëngu ci sa sutura nañ leen respecté parce que buñ defee lii dañuy vexé artistes yëpp waaw ñu ngi gërëm nag ndaanaan yi nga xam ne annulé nañu seeni soirée muy Wally Seck muy ñoom macha allah artistes yi nga xam ne daal dëgg-dëgg ay Tarba Mbaye ñi nga xam ne bëggoon nañ ko ànd ak moom di ko dooleel Coumba Gawlo ñu ngi koy remercier de passage ndax def na loo xam ne kulli ndaanaan tamit waroon na ko def waaye defal na ko porteur de voix yëpp ñi nga xam ne ay artistes lañ te Aziz jot na contribuer wu ci seen liggéey macha allah ba gis nga tout récemment clip yi nga xam ne moo doon xew yëpp ci jamono Aziz moo ko doon joué kon Aziz amoon na talent yàlla defoon na ci moom mu respecté ay magam valoriser ñu xam ñun ñooy kan ndax nag tarbiyu nañu kon nag yal na ko yàlla suturaal ni muy suturaalee dugub mu xippee aljana jërë ngeen jëf. waaw ginnaaw bi ñu jullee ci yàlla salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man maag yaay Aziz ñoo bokk ndey ak baay mooy suñu taawu yaay waaye jëfin bi ñaaw na li mu doon wax barki démb fii ci internet bi moo nekk nii ndax koñ bi fii am na xale buñ fi rey boom barki démb rek bi ma présenté woo Rokhaya Diouf laa tudd maay tantaam maag yaayam ñoo bokk benn ndey di nuyu waa internet yëpp di nuyu Sénégal gépp xam ne naqar bi biñ ko jotee ak léegi démb ci guddi ba tey ñoo ne waa Sénégal gépp ñoo ko bokk yaayam a ngi nii toog jël ngeen ko léegi mbokk yi ñu ngi fii waaye defe naa dëkkandoo yi tamit kenn nelawul ba bët set te boo amee naqar bokk ko ñëpp dana xaw dafay oyof waaye boom nañu ko bëgg ndeyam
boom nañu ko bëgg askanu ndayam boom nañu ko yërëm ndayam fi mu nekk nii ñi mu bokkal nday kenn xippuwul démb ba tey ni mu mel ci Sénégal noonu la mel ci ay bokkam yi lu xew Aziz dina jóg dégg nga kii romb léegi nee na noonu la bëggee alxuraan ñi mu bokkal nday ak baay ak ñi mu bokkal baay kenn xàmmeewu leen Aziz li muy defal ñii ñoom lay defal ñëpp lii nag mën nañu ndogalu yàlla la waaye pexe noonu la ndax noonu bu la jéemee jotu la mu mën ci yow rek lay def muy boom la waaye ki ko boom ñi ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ci barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mi ni yaakaar ci barke Serigne Babacar Sy yàlla na ko yàlla nit léegi yàlla na ko yàlla nit ci barke yonent bi ndax démb ba tey teg nañu fitna boo xam ne ki dem na waaye ñi mu fi bàyyi fitna bi mu leen teg moo gën a metti ndax ka dem na yàlla na ko yàlla weer am nañu naqar lool naqar bi oyof na ndax yéen ñëpp taxaw ngeen artistes yëpp taxaw nañu Sénégal yëpp taxaw mbokk yi kenn desul ñu doon dem Touba ñëpp a wàññeeku baax gi mu baax moo waral loolu ndeyam mooy suñu ndey mooy suñu baay ba suñu ndey génnee àdduna ba léegi barki démb la sama taaw dee ñetti fan yaayam am na ko sama kër Nations Unies wan ni ñooy mooy sama yaay mooy sama baay yàlla na ko naqar bi dëddu yàlla na yàlla oyofal metti na lool nag waaye teg nañ ko ci loxo suñu borom yàlla na ko yàlla nit ki def lu ñaaw jëf gu ñaaw gi rey xale bi ñëw bi mu nekkaloon lii ñaaw na man nag bu dee man ci la ñëwee ci laay topp Père na moom dafa war a dikkaat ci réew mi dañ ko war a woote assemblée nationale ndax man politicien la ba pare conseil municipal la à la mairie golf mais li ñuy wax toujours ñu di ko bind di ko yóbbu assemblée nationale dañ ko war a def waaw Khadija Mahécor rek ñëpp lii dalee na naqari gisuma ko ma woowul suba ba léegi ndax man maa moom ñoo bokk benn conseil municipal waaw peine de mort dañ ko war a indi ci réew mi rey bi wàññeeku fekk indi wuñu ko ci réew mi lii du wàññeeku ndax fekk li ci sa biir néeg jote woon nit ki dara mu jël la boom la ba bëri tëj la ci biir néeg bi dem 3 jours lii metti na te ku dëkkul seen kër yore sa appartement dañuy foog ne dangaa dem doxi sa soxla ñu lay woo jotuñu la ba finalement nii lañ ko déggee ni ko Sénégal déggee yëpp noonu lañ ko déggee waaw ku gis fii xam ne naqar mënut a weesu lii peine de mort maa ngi lancé message président Diomaye Ousmane Sonko mi nga xam ne ni yoon rek lay def ñu indiwaat peine de mort ci dëkk bi ndax rey gi wàññeeku seet dindi wuñu ko rey gi du wàññeeku Rokhaya Diouf laa tudd nekk mairie golf conseiller municipal à la mairie golf waaw peine de mort daal war nañ koo indiwaat ci réew mi waaw ci gouvernement bi ok merci. mbokk yi ñu ngi fii ci 8e jour bi xam nga Papa Ndiaye moo ñëwoon andi njaalam Papa Ndiaye Thioub mu ngi noonu di wàññeeku